waa sëñ bi na nga def. ñu ngi sant bu baax. ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi leen di ziar yéen it. noo tudd. maa ngi tudd Doudou Sakho. Doudou Sakho yow loo xam si sunu waa ji. waaw Ablaye de wax dëgg yàlla xam naa ci moom tuuti. ndax yàgg na feek man. dem naa fi ba ci ay mbokkam paal. wër naa tamit ñu ko xam loolu ay doomu ndeyam dox nañu ba ñëw fi fekk si ma ni ma dégg noonu sunu waa ji yàgg fi yor. bon expliqué nañ ma ci moom lu bëree bëri loo xam ne ci ne que rafetlu ma ko ci nit doomu aadama. parce que nit la comme ñëpp. xel mi manqué taxul nga sànni nit mu dem. nit da nga koy toppatoo. ba fu ko yàlla yemal rek nga xam ne foofu la ko yàlla yemale mais doo ko sànni noonu bàyyi ko seet si woo ko toppatoo woo ko xamoo fu mu nekk. loolu lu ma ñaawlu la. yéen nag bon ngërëm gi ma am ci yéen. bon yàlla rek laa leen di bàyyee ndax yàlla rek a leen mën a fay lii moom képp koo xam ne yaa ngi ci rek tànk boo ci dox rek yàlla na ko yàlla fuulal ay lu baawaan a baawaan xol bu sedd nag guy moo tax may waxee nii quoi ndaxte lii moom jafe na trop am na ñoo xam dañ koo rëy te nit la man sang ko nii boo ñu ma ci jàppale nii damay kontaan di gërëm ñooñu di sant ñooñu di leen ñaanal yàlla ñu gën koo mën yàlla gën leen a dëgëral gën leen fay yàggal dafa leen xéewal ak gu baawaan a baawaan kontaan naa lool. waa sëñ bi ma dégg ni kii du sa mbokk waaye sa xaritu démb la woon maanaam kon bu ma déggee ni kon feebar bi da koo dab du lu mu judduwaale est-ce que mën nga ñoo wax dara ci feebaram bi nan la ko dikkee. bon nin ma ci waxee mooy ni que ni ay doomu ndeyam wax nan ma ci ni ma kii patron la woon bu amoon daraja. ba ci hôtel bii ñu nekk ci wetam ni muy hôtel Kawsara entrepreneur bi nga xam ni moo ko doon tabax tey jii moo fi nekkoon nag mën a bari gars yi dinañ won nu ngi koy tabaxee di ñëw añ ci ñun bi fi ñëwee benn bis kii dafa añ ba pare ñëw taxaw di ko woo ko ci turam ni ko may ma 100 francs bi waa ji siggee xool ko waa ji dafa fil añ beeg yëpp di yuuxu di jooy ñu woon kii moo doon sunu patron Dakar ku ko doon gis rek ak ni muy soloog ni mu mel ak ni mu yoree woon daraja bon léegi lan moo tax mu demee nii ay mbokkam ñëw fi tamit wax ma ci moom ni ma bon ay rafetu la wax parce que dafa xaw a kii waaw voilà rafetu la wax quoi parce que neen ko def noonu affaire demee noonu quoi ba pare léegi bon yóbbu ko ñu ni oto bi ñu ko boolee di ko yóbbu ba gannaaw daara mu sànni ko fa bi mu doxaatee ba ñëw Louga ba nëga ni jógewul Louga. maanaam ay mbokkam ñoo ko sànni woon ca ginnaaw daara mu si. ki ko sànni woon chauffeur bu takkaloo moom kër la. moom lañ ko dugal ci otoom loolu moom wax nan ma ko ba foofu dem naa fa bi ma demee ci ay mbokkam tamit expliqué naa ni leen kii ba léegi nii nit la ndax boo toogee kii du wax du dóore du dem fenn benn place bi muy tëdd fa lay tëdd bon restaurant bi fii dem naa ba mujj ñu ne ma bul jëndati añ di ko jox ñun ñoo koy jox añ bi mu dammee bi ma ko daan yóbbu raay ba fa muy fanaane ci góor a pëna place su góor a pëna moom it maa ngi koy gërëm di ko sant parce que fa lay fanaan di gërëm mayga ba fa nekk mayga ba bi depuis boobu dama fay dem mu ni ma kii omelette ak mburu lay reeree mais bu ko jëndati lépp dinaa ko jox guddi gu ñëwee fii dinaa ko jox maire bi nekk buntu hôpital tamit moo koy jox ndékki rafetlu naa ñooñ tamit maa ngi leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla dafa leen lu kawe seen njort waaw. jërëjëf sëñ bi yéen a ko déggandoo comme ni mu ko waxee rek ay mbokkam ñoo ko beddi woon boole kaak ab chauffeur mu sànni ji ko ci àll ba. léegi kooku yóbbu na ko dégg naa ca ginnaaw daaru mu doxaat ñëwaat ba agsi ba fii nga xam ne rek kéemaani yàlla la